asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog daara Serigne Moussa Ka ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji di jaajëfal bokk yépp rawatina worom xam-xam yi fiy joxe bind saa yu ne di jaajëfal it bokk yi nga xam ne ñooy toppatoo ak a jàpp ci lootaabe gi fas yéenaa dikk ak yéen ci baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe nu bëgg a jël yetti bayit yu mat a bàyyi xel ngir xam rek ne Sëriñ Tuubaa defar nit ñi dimbali leen xettali leen gudd gàtt lu la waay mën a wax lii rek mooy li ko taxoon a jóg soxla wutoon mbooloo soxla wutoon it daray àdduna soxla wutoon ci nit ñi dara lu dul jubal leen gindi leen xettali leen loolu rek mooy li taxoon a ñëw sëriñ bi loolu mu wax ne burul woon ak alxuraan ak xadis ak na mu ko waxee waaye burul woon jariñ mbindeef yi du fanaan fii ci àdduna genn guddi kon njariñul mbindeef yi rek mooy li ko taxoon a jóg yetti bayit yi nag dafa leeral lu bari ci lewetuk sëriñ bi akuk mbaaxam tolluwaay bi Cheikh Mouhamadou Mountakha toll ba yërëm jaam ñi ak bëgg leen a xettali tax mu woote njàng mu rëy mii mu woote ngir bàkkaar yi sete ci ngir tawat yi wére ci jàngoro yépp jaare fi dem loolu dafa niru maamam Sëriñ Tuubaa rek kon mbokk yi nanu setantal yetti bayit yi yërmandee sëriñ bi ak tolluwaayam akuk matam ndax dana ci feeñal yenn tolluwaay yi ak yenn dayo yi ak yenn may yi bari na ñu ko daa am waaye daanañ ko jëme ci geneen anam gu bokkut ak gii ko sëriñ bi jëme waxin wi ko sëriñ Moussa wax nag dafa mat a setantal te mat a bàyyi xel sëriñ Moussa Ka dafa wax ne karaamaaki xarbaax ak wilaayaaki booti xol karaamaaki xarbaax ak wilaayaaki booti xol ku leen masa am sëlboo ku dul yow Sëriñ Tuuba karaamaaki xarbaax ak wilaayaaki booti xol ku leen masa xam sëlboo ku dul yow Sëriñ Tuuba ku dul yow dadaa sëlboo ka dàkkoo ka rekki gëm di xalkee ka yàqantee ka fàddee ka rey Tuuba ku dul yow dadaa sëlboo ka rak ku dul yow dadaa sëlboo ka dàkkoo ka rekki gëm di xalkee ka yàqantee ka fàddee ka rey Tuuba ku dul yow dadaa sëlboo ka dàkkoo ka rekki gëm di xalkee ka yàqantee ka fàddee ka rey Tuuba nga yor yii te lamboo raxmatallaahi yaa lewet nga yor yii te lamboo raxmatallaahi yaa lewet li ngay muñ te man koo faj xamoo kem Sëriñ Tuuba baamu karaamaaki xarbaax ak wilaayaaki booti xol ku leen masa xam sëlboo ku dul yow Sëriñ Tuuba ku dul yow dadaa sëlboo ka dàkkoo ka rekki gëm di xalkee ka yàqantee ka fàddee ka rey Tuuba nga yor yiite lamboo raxmatallaahi yaa lewet li ngay muñ te man koo faj xamoo kem Sëriñ Tuuba way wu gànjaru wu riis wu kawe wu yéeme bari na woroomi ngànnaay yoo xam ne déewuñu seeni ngànnaay lu dul lu ne bërit ñu jóg
dem na ba ci réewi àdduna bi fi ñu toll jamono yi. gis ngeen Israël la muy sotti ci ay njóor ca Palestine, gis ngeen ko ci yeneen réewi golf bi. loolu sax mooy lu maanaam loolu mooy di gën a terre à terre ci mbir yi ci kaw nii ci zahir, waaye dañuy joxe niiral misaal. waaye nit yàlla yu bare bari bari na ñu alak, bari na ñu yàq ñoo xam ne mane sonn na leen a defar ca boobu jamono bañ leen a topp, gindi leen wëlbati leen, toj seen xol ñu wëlbatiku nooy ànd ak kooke wuti yàlla. sëriñ bi nag loolu la def, te jàpp naa ne mënees na cee joxe niiral yu bare bari ci misaal. waaye nag bu ngeen seetloo mbaaxaan rek fi sëriñ bi jaar ak moom ak fa mbaaxaan jaar ak sëriñ bi ak ni sëriñ bi mujjee ba wëlbatiku dégg nga jéggal ko ba wax ni sax bi mbaaxaan di wax ak moom wax joojee sax sëriñ bi mi ngi naan ko ba ci nuñ mën a marooxee, ndax man ku ma merool bu ëllëgee daanan maroo ak waxin wa ca mbaaxaan wax. waaye gis ngeen sëriñ bi mujj ko tudde Abdul Xafuur la ko sëriñ bi tudde ngir xam ne mooy jéggal li kulli abdi ca seen jasaw shakur. kon kooku mooy sëriñ Tuubaa, kulib taalibe war koo roy ci lewet ak mbaax ak jëllale ak jéggale, te roy sëñ Muntaxaa mii fi nekk nga xam ne no stress, maanaam dara luy ñëggi-ñëggi ci xolam amut. dafa rey ci xol bi lu dul mbaax ak yéwén ak bëgg lu baax ak bëggal nit ñi jàmm ba biiram lépp di jàmm, mu di ko sotti nag ci képp kum jaxasool. kon bind bi mooy lewet, mbaax, jàmme, dog nit ñi ngànt, jéggal leen, jëllale, ngir roy sëriñ Muntaxaa mii fi nekkal sëriñ Tuubaa maamam ja, te maamam ja doon dundee loolu. kon baytu bis bi ginnaaw ba nu ci gendikoo bind boobi, yéen bokk yi, yéen déggiin, yéen gisiin, yéen jàngiin, yéen bind itam lees ci mën a jëlewaat ci seeni xalaat. jërë ngeen jëf, tabaarakallah. li ma ciy dolli tuuti rek, xam ngeen ni sëriñ bi dafa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci zaahir ak ci baatin, wiraasa kaamila. yonente bi sallallahu alayhi wa sallama keroog bi nga xamee ne noona mi jaar nañoo ak moom fu ne, génne ko, génne ña ko toppoon, nangu seeni alal, ñenn ñi ñu rey leen reyin yu metti, ñenn ñi ñu nattu leen, teg leen ci naaj wu tàng, teg ay xeer ci seen kaw ak lañu daj lépp. sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu demee ba jekku ay noonam, bañ ko laajee ana looy def, ndax yow de mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax. keroog Fathu Makka loolu lañ ko wax, yow de mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax. ku baax nga ku ñu baax jur, loolu it di bind. waaw, képp ku yàlla dimbalee génnee la fu baax, sante yàlla ci fu baax foofe ba bay def lu baax, bay jël mbaax googee di ko sottiwaat ci ñeneen nit, lu am solo la. Maryama dañ ko ne woon yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya. waxin woowu rek téere la. kon loolu ñu wax yonent bi ne ko yow mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax, seenu wuñu ci yow nag lu dul ak mbaax rek nag dëgg-dëgg. mu ne lu ngeen jàpp ne moom laa leen def, idhabu fa antumu tulaqa, mu yoo xam ju siiw joojee. keroog day bu ko neexoon mu faagaagal leen ñoom ñëpp, ndax am na mbooloo mu ko mate, am na it dayo bi, am na it ngànnaay ya, te jekku na leen, waaye dana jekku jéggal leen. kon bind bi bokk na ci jekku jéggale. sëriñ bi day moom mënees na ci joxe misaal yu baree bari ci ñu bari ñu wëlbatiku woon, dale ko ci ay doomi soxna, dale ko ci ceddo yi, dale ko ci bokk yaak fépp, mënees na cee joxe lu baree bari. waaye doy na sëkk ci bayitam wu siiw woowu mu ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa. afawtu anil a'da'i turran, waaye nag li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa, loolu doy na sëkk ci jekku jéggale.